بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأمته lii mooy suñu darsu ñetteel ci duruus yi nga xam ne moom lañ jagleel riwaayatu imam Warsh rahimahullahu taala. suñu darsu bu njëkk ba gisoon nañ ci baabul istiaada wal basmala. suñu darsu ñaareel gisoon nañ ci al basmalatu bayna suuratayni ginnaaw ba ñu defee lenn ci ay leeral ci lenn ci dunduk imam Naafi ak imam Warsh. tey nag suñu darsu biñ war a jàng mooy miimul jam'i ak haa'u damir. miimul jam'i buñ ko waxee mooy lan? mooy miimuk mbooloo, miim goo xam ni day tegtale mbooloo mu góor. miim googu nag dana ñëw hamza jiitu ko lu mel ne haa'u muqra'u, hamza moo ko jiitu muy u googu. dana ñëw tamit kaaf jiitu ko mooy lu mel ne lakum kum. dana ñëw ha jiitu ko muy lu mel ne lahum wala minhum. dana ñëw taa jiitu ko mooy lu mel ne antum wa antumul a'lawn. kon miim googu jeexal baat bi loolu la ñuy wax miimul jam'i. moom nag ci njànginu imam Warsh rahimahullahu taala am na ay àtte. dañ naan miimul jam'i gi mën naa ñëw jiitu hamzatu qat'in. hamzatu qat' mooy hamza gu am bopp ci niñ ko mën a misaale. mën naa ñëw jiitu hamzatu waslin, maanaam hamzatu waslin topp ci ginnaawam. mën naa ñëw tamit beneen xaraf boo xam ne du hamza topp ci, waaw boo xam ni du hamza topp ci, du hamzatu qat'in du hamzatu waslin. bi ñu njëkk a wax mooy miim gi dafa ñëw hamzatu qat'in topp ci, te mooy lu mel ne dhalikum azka lakum. foofu noonu ñu ko jànge mooy àtte bi mooy Warsh da koy sila mooy lan? mooy day yokk miim gi, da ciy yokk ak waaw. dañ ko maasoon mu, da koy yokk xëcc ko. dañ ko maasoon mu, da koy yokk xëcc ko def ko muu. su ko defee muu nag ak hamza moo ci topp, mooy zalikumu azke. comme azke moo ci topp day soppaliku maddul munfasil, mooy xarfu madd bi dafa nekk ci baat bee, te mooy waaw gu ndaw googu topp ci miim gi ñu teg ci ak mat hamza topp ci. kon bu waa day soppaliku maddul munfasil, kon da koy xëcc juróom-benn yoon. day wax dhalikumu azka lakum, wala lu mel ne sawaa'un alayhim andartahum am lam tundirhum la yuminuun. noonu nga gisee ñu xëcc ko, loolu mooy sila gi, loolu moo fi àtte ci riwaaya Warsh. kon bu jiitoo hamzatu qat'in dañ koy xëcc, te bu fekkee ni hamza moo ci topp kon dañ koy xëcc def ko maddul munfasil. su fekkee dafa jiitu hamzatu waslin, lu mel ne wa antumul a'lawna jooju ma waxoon, kon dafa jiitu hamzatu waslin, mooy sukun moo ci topp wa antumul a'lawna. su fekkoon ni danga ko doon jàng ci beneen riwaaya, kon jiitu na hamzatu waslin, jiitu na sukun, kon su boobaa da koy damm, waaye nag dootu ko xëcc. day wax rek wa antumu la'lawna, waaye nag dootul wax am wa antumu la'lawna. loolu moom jàngkat yépp ñoo ci dëppoo. bi ci des mooy bu fekkee ni li ci topp nag du hamzatu qat'in du hamzatu waslin, su boobaa àtte bi nag mooy danga koy sukun. xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawa. yépp dangaa dégg dañoo sukkoon miim gi. su boobaa la ca topp kon du hamzatu waslin du hamzatu qat'in, su boobaa amul damm, kon danga koy sukkoon. loolu mooy àtteb Warsh ci miimul jam'i. soo ni maa nag moom su bëggoon a taxaw ci miim googu nan la ci taxawee, ma ni la kon da koy sukkoon. miim googu moo xam dafa jiitu hamzatu qat'in wala hamzatu waslin, wala sax lim jiitu du hamza, su boobaa moom da koy sukkoon. saa soo ci taxawee amatul xëcc, danga koy sukkoon. dhalikumu boo ci taxaw da nga wax dhalikum. kutiba alaykum siyam boo ci taxaw da nga naan alaykum. boo taxawee ala qulubihim moom sukkoonoon na, kon boo ci taxaw tamit danga koy sukkoon ba tey. kon bu ñu jeexalee ci miimul jam'i dañuy dugg ci haa'u damir.
haa u damir mooy lan haa u damir mooy haa goo xam ni day tegtale ku góor ku fi nekkul comme ni nga naan lahu haa googu ku góor ku fi nekkul la moom lay tegtale dañ koy tudde ba tey haa ul kinaaya moom dana dugg ci ism comme lu mel ne saaxibahu wala saaxibuhu dana dugg ci fi'l mooy lu mel ne yauduhu wala yauduhu haa googu dana dugg tamit ci xarf mooy lu mel ne lahu wala bihi wala fiihi haa u damir nag lan mooy atteem ci njànginu imam Warsh rahimahullahu taala dañuy njëkk a wax ni atte yii ñuy wax nag mooy su fekkee ni da ngay continuer am njàng mi la mooy doo taxaw ci xaa gi da nga ciy sof la ca topp ba ca ndëkk mooy xaa googu mën naa ñëw nekk ci diggante ñaari sukun féete ko ginnaaw sukun féete ko kanam misaal loolu mooy lu mel ne tadruhu riyaaxu waaw moo ko jiitu sadda gi topp ci mën naa ñëw tamit maska jiitu ko sukun topp ci mooy lu mel ne lahul mulk maska jiitu ko sukun topp ci mën naa ñëw tamit nekk diggante sukun ak maska maanaam sukun jiitu ko maska topp ci loolu misaala mooy lu mel ne faduuhu biha waaw moo ko jiitu bi topp ci mën naa ñëw tamit nekk ci diggante ñaari maska loolu nag moo ko tax di wax loolu atte bi foofa la nekk kon xaw damir ci njànginu imam Warsh rahimahullahu taala su nekkee ci diggante ñaari maska lu mel ne lahu qaadiruuna lahu qaanituuna la moo ko jiitu xa topp ci kon nekk na ci diggante ñaari maska lu mel ne ba tey bihi kathiran bi moo ko jiitu ka moo ci topp kon nekk na ci diggante ñaari maska kon nag su boobaa Warsh da koy sila xëcc boobu ñu koy wax ñu ngi koy tudde sila maanaam su fekkee ni damm lañ ko maas lu mel ne lahu day yokk damm gi tuuti def ci ak waaw gu ndaw muy lahu su fekkee ni kasra la woon dang ci yokk yaa nga yokk kasra gi tuuti nga wax bihi moom ngay gis ñu def yaa gu ndaw a ndaw ci suuf nga wax bihi bañ a wax bihi bañ a wax lahu waaye da ngay wax lahu bihi kon loolu mooy atteb imam Warsh ci foofu su fekkee ni maanaam luy waral xëcc topp ci xëcc boo xam ni xëcc maddul munfasil la su boobaa da nga koy xëcc rek xarakatay ni rek nga koy xëcc bihi ngay wax lahu ngay wax su fekkee leneen da cee topp nag loo xam ne hamzatu qat'i loo xam ne day waral nag ñu xëcc ko xëcc bu gudd su boobaa day dugg ci baabu maddul munfasil waaye nekkatul baabu sila dong defe naa loolu leer na mu am benn baat boo xam ne nag Warsh loolu daje na ci te du ko xëcc baat boobu mooy lu mel ne yardahu lakum ndax xaagi da moo ko jiitu te dafa maas la moo ci topp te dafa maas kon nee nga waqa bayna mutaharrikatayn ñaari maska lu tax xëccuñu ko loolu nag baat boobu kenn du ko xëcc li ci imam Naafi' gis wala li ci Warsh gis mooy kenn du ko xëcc da ngay wax rek yardahu lakum lan moo tax nag kenn du ko xëcc li ko waral dañoo wax ni yardahu cosaanam yardaahu la woon yardaahu comme que nag yardaahu dafa nekk ci diggante bayna saakin wa mutaharrik te boobu Naafi' dafa waxoon ni kenn du ko xëcc ndax boo ne yardaa alif googu saakin la te bu nekkee diggante ñaari maska nag bayna mutaharrika ni su boobaa lañ koy xëcc kon looloo tax duñ ko xëcc waaye nag bi ñu waxee yardahu foofu moom dafa del si doon diggante bayna mutaharrikatayni ndax xarfu jazm bi ci dugg moo tax ñu wax yardahu dañoo xool kon ca cosaan la rek baat bi lim doonoon ca cosaan moo tax ñu ni kenn du ko xëcc di wax yardahu lakum mu amaat beneen baat bu mel noonu boobu nag dañ koy xëcc mooy lu mel ne yarahu ayaxsibu an lam yarahu ahad boobu dañ koy xëcc mu ni la lan moo tax yardahu ak yarahu ñoom ñaar ñoo bokk ñuy xëcc yarahu te duñ xëcc yardahu mu ni la yarahu liñ ci dagg dafa bari ndax yarahu baat bi cosaanam yar a la woon yar a ñu dagg ci hamza gi ak alif gi ko xëcc yar a ñaari mujj yëpp dañ leen a dagg comme nag ñu mayaat ko doole yokk ko xë gi ak xëcc gi loolu moo tax ñu yokkal ko xëcc gi moo tax ñuy wax yarahu te ñoom ñaar ñëpp xarfu boo xam ne day jazam da cee dugg te loolu bu ci duggee bu ko defee dañuy dindi
dindi la mujj ca baat ba maanaam laamul kalima bi dañ koy dindi loolu moo ko waral kon foofu daal ñaari baat yooyu moom lañ ci seetee ci qaayida boobu Naafi' Warsh daal dafa wax ni su fekkee ni xaa gi dafa nekk bayna mutaharrikatayni dañ koy xëcc dañ koy sila bi nag su fekkee ni hamzatu qat'in da cee topp da nga koy xëcc comme maddu munfasil xëcc ko juróom benn ci njànginu imam Warsh su fekkee ni leneen la ca topp nag du hamzatu qat'in su boobaa da nga koy xëcc rek xëcc bu yam mooy harakatayni ñu génn ci ñaari baat yooyu benn bi dañ koy xëcc benn bi duñ ko xëcc yardahu moom kenn du ko xëcc dañuy wax yardahu yarahu nag dañ koy xëcc wax nan lu tax ñuy xëcc bii tey bañ a xëcc bii dañ ni liñ ci dagg dafa bari ndax yar aala woon ñu dagg ko ba mu des yara ñu yokk ci xaagi sila ko bee nag yaru daala woon lan moo tax duñ ko xëcc mooy dañ ni damm gi dafa diis ngay wax yardahu di ko xëcc loolu dafa diis ñu xool kon baat bi nga xam ni moo di hazihi xaa googu ci nekk dañ koy def li ñuy wax sila mooy dañ koy xëcc harakatayni moom nag bokkul ci xaau damir ndax zihi ismu ishaara la waaye daf laa bëgg a wax rek ni dañ koy xëcc comme ni ñuy xëcc xaau damir di ko def sila di ko xëcc harakatayni comme àtte bam la waxoon rek lay doon su fekkee ni mutaharrik moo ci topp maanaam luñ maas su boobaa danga koy sila comme niñ ko waxee noonu su fekkee ni nag sukun moo ci topp lu mel ne haazihil anhaaru su boobaa am doo ko xëcc da ngay wax rek hil anhaaru bu dee Warsh nag moom day naqalu laam gi day wax haazihi lanhaaru waaye foofa ak kum ci mën a doon du am benn xëcc ndax sukun moo ci topp waaye su fekkee ni mutaharrik moo ci topp maanaam luñ maas loo xam ne du sukkoon fata wala kasra wala dam su boobaa nag da nga koy xëcc harakatayni su fekkee ni tamit hamzatu qat'in da cee topp nga xam ne day waral ñu war koo xëcc maddul munfasil su boobaa tamit comme nañ ko xame woon rek ci attee su dee Warsh la nga xëccal ko su dee keneen nga xëccal ko maddul munfasil